ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax ñu ni nan julli ci moom salli alayhi salli siyaar ak sunu nuyoo di nga toog ci loxol sëriñ Xaadim Lo Gaydel di sàkku ci mbooloo ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool tamand ak wér di sàkku ñu bokk ñaanal Sëriñ Moustapha Mbacké Massamba mi nga xam ni moo toog teewaayu Cheikh Massamba Mbacké ci noonu la ñuy jël sunu siyaar sunu nuyoo teg ko ci loxol sëriñ Xaadim Lo Gaydel jàllale na ko ci mbokk yi ñu fekk ci tànt bi yëpp su loolu jàllee dafa am ay kaddu yoo xam ni kaddu yu munta ñàkk la di diggante kaddu yu mbokk kaddu yu xarit waaye de kaddu yu taalibe mu jëm ci moroomi ay taalibe ngir sëriñ Xaadim Lo dañoo bokk sëriñ Touba bokk Cheikh Massamba moom buñ ne sëriñ Modou Lo Issa ni sëriñ Moustapha Lo buñ ne sëriñ Modou Fati Xari ni Cheikh Massamba kon ñun ñaar mbokk yi day benn lépp di benn ci loolu nag lii nga xam ni bisub tey bii asaar amul ndax ku ma xam sama diggante ak sëriñ Xaadim Lo ni yàgg na loolu ku ne xam na ne manewuma di wax ci mbooloo waaye laa tafxaloo sayan bi xëyri isni fal isni sartulu fil xabooli san ndigal caabi la su ëppee du tijji bu yéesee du tijji kon kàddu gi day kàddu ndigal moo waral ñu jël sëriñ Xaadim Lo nag kàddu yi may wax ci moom kenn ku nekk ku teew ci mbooloo mi man nga ko wax ndax moom day bi mu jógee dañuy dand yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni dand sëriñ Touba jeex tàkk ci moom ni sëriñ Touba defoon ci yonente bi mahabatul muxtaari seydina ma bil maxaalina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidda awlahu habdan xadiban lahu muskaana li sanada noonu ëllëg sëriñ Xaadim Lo def ci sëriñ Touba waaye nag day loo xam ni ku ko xam ni kat maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf la jum jëf ndax damay faral di wax ne sëriñ Touba bi mu ñëwee ci kaw àdduna fekk na fi ay jullit yu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ko ñuy jaamu yàlla di nit ñu sell waaye fi mu wóoteeg ñoom fekk na leen di gëm yàlla di jaamu yonent di jaamu suma borom gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag fi mu wóoteeg ñoom da leen gën a wóolu sëriñ wóolu sunu borom sëriñ Xaadim nag foofee rek la wuteeg ñu bari dafa wóolu sëriñ Touba doyloo ko yaakaar ko jël léppam jox moo waral sëriñ Touba defal ko lii mu ko defal wa ma sahidna illa bima halimna Cheikh Mouhamadul Moutara góor yàlla dafa daan wax ni lu waay wax yàlla dégg na lu waay jëf yàlla gis na lii ngeen gis ñu ko kàddu yi ngeen dégg ñu ko yëkkati xam na ne sunu borom moom moo di gën a jege sunu bopp mi ngi nuy gis mi ngi nuy dégg waaye nag lii nuy seere day sëriñ Touba rek lañ koy seereel ak sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Xaadim wax naa la ko bi ci biir kër gi nee naa la koo bokkal sëriñ Touba bokk ak moom lislaam bi war na ci moom saa yu jullee jàng alxuraan jàng xasida ñaanal la yàlla yàggal la fi ndax sëriñ Touba moom bindoon ni suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyul Mustafa tajtahidu yow day sëriñ xam ne moom la sëriñ Touba doon ñaan ngir ñu yaatal yoona bi yow day yaa ngi bokk nga ca ñooña te kenn rabu la ca nag kon nag sëriñ Xaadim taalibe yi teew nañu bokk ñaanal ko yàlla yàggal aw fanam guddal aw fanam ba lii mu yéene te liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko maamam sëriñ Touba si Ahmadou Bamba ni mu ko bëgge yàlla defal ko ko taalibe yi ànd ko moom taalibe yi nag sëriñ Xaadim li sëñ bi bindoon Touba li habdun muridin saadixin lohumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati xidma ja day fu ñu toll ñu ngi ci aw bi hubbin te mooy bëgg gi giñ la bëgg ngir sëñ Touba te fu ñu toll ñu ngi aw hadiyaati nag sa diggante yow ñoom la ku ne xam ne ne ñoom day am nañ yéene ci yow bëgg nañ la lool yëgee leen rek lañ bëgg te am murit damay faral di wax ni am ak wér rek moo ko ji soo wootee yu wuy si soo laajee ñu joxe kon nag maa ngi daamaanal taalibe yi sëñ Touba yii nga àndal
doon seen jëwriñ ci yoonu Serigne Touba nga ñaanal leen yàlla def leen ñu doon milliardaires yi Serigne Touba am murid dafa war di ñaan di amee milliard ndax sëriñ bi wooteetul liggéeyu million wooteetul liggéeyu ay junni ay milliards lay woote kon nag ku di taalibe war ngay ñaan amee milliard te wér bu sëñ bi wootee nga wuy si bu laajee nga jox ko boo ko ñaanee giñ naa ko Cheikh Massamba yàlla def kon ñaanal leen ndax xam nañ sa diggante ak sëriñ bi xam nañ fi nga toll ci sëriñ ndax ñoo bokk Cheikh Massamba waaye lii nga def man ko benn ci man day man mënu ma ko kon nag li may seere yàlla laa koy seere kon sëriñ Xaadim ñu ngi lay sant di la gërëm kaddu gii nag kaddu mbokk yëpp la kaddu taalibe yi yëpp la ñoom kenn ku nekk ci ñoom boo mënoon a wax yaay taxaw fii ne la sëriñ bi ñaanal ñu wér ak gudd fan lu sëriñ bi laaj te benn taalibe sëriñ Xaadim loo joxe kon nag ñaanal leen ndax da ngay jëf te doo leen laaj kon nag li ñu sax bëgg ko mooy nañu wér nañu am bu sëriñ bi wootee nga ñu am luñ la jox jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm di sàkku ci taal bi di bokk ñaaral la nga gudd fan te wér ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax ñu ni nan julli ci moom salli alayhi salli